Salaam Douté moo ñëwaat pour benn bruit de couloir maanaam waxtaanu ruq man sama tur yi moom mooy loolu de anyway damay ñëw par rapport ak versus soo xamul versus pendant confinement bi Timbaland ak Swizz Beatz dañoo commencé benn émission boo xam ne dañ doon def ay combat wu son wu kenn ak équivalent am na yu bëri yoo xam ne mujjee na am yu tàng jër ak yu neex comme benn boo xam ne daf ma marqué muy jaarul ak Fadjo loolu sama enfance la loolu moo taxoon mu marqué ma. bruit de couloir bi lan la bruit de couloir bi c'est que dafa nar a am benn genre versus entre Nicki Minaj ak Lil Kim. Is it normal? I don't know mais nee nañ Nicki Minaj ak Lil Kim parce que ça fait quelques mois que génnewuñu versus ni ñaa ngi toog di xaar te Swizz bi si benn interview dafa wax carrément xam ngeen bu baax ne suñu ñëwaatee du doon lu simple bruit de couloir bi loolu la.